commencé ko ak li nga xam ne moom mooy les échos lu ñu daal di xëy bokk na ci leaderu gëm sa bopp Bougane Gueye Dany bi nga xam ni wala daal nañ koy mujjee libéré ak lañ ci daal di teg waaye teg ci cortège Ousmane Sonko bi nga xam ne dañ ko daal di attaqué Koungheul. voilà bàyyi nañ ko bénéfice du doute ci li nga xam mooy rébellion bi nga xam ni moom lañ ko tuumaaloon ak outrage ci agent way takk der yi am na benn gendarme boo xam ni itam dafa témoin moom moo seetal Bougane mooy ni Bougane deful benn rébellion nee na rek damay dem mais bi ñu ko pamte poñe ko def ko nii fippuwul xëccuwul ak ñoom jaayantewul ak ñoom doole xuttiwul tëni jàppul tëni seedeb gendarme boobee pratiquement moo teggi lépp lu teg woon ci kawam te diis ndax xam naa ni gendarme ba yàlla ko tax di wax lañ ko toppee daal mooy li tax bi la gendarme yi nee defal defoo ba tax ñu jàpp la loolu nag ñu ne ko kon da ngay moytu sa bopp bu ko defati benn weer boo xamante ni bi doo ko tëdd te nga jox gendarme yi lu ñu jëndee tàngal mante fres ñaar fukki junni. ah justice bi en tout cas lépp ngi jaar ci yoon quand même. exactement. ñoom bu ñu demee. moo tax bi ma gisee poste bu may mën a busoo. ma rafetlu ko parce que def ni yéen ñi naan dëkk bi amul yoon bu amee ay xeexoo ñu dogaale cortège Ousmane Sonko attaqué ko mu am ay xeexoo. police ñëw tiré lacrymogène ci kaw ñoom Ousmane Sonko ak ful bi mu àndal nga xam ne dëkk bi am na yoon te ñu ngi bàyyi état def liggéeyam. parce que cortège Macky Sall kenn du ci tiré lacrymogène. xalaatuñu ko. cortège Abdoulaye Wade kenn du ci tiré lacrymogène. moo tax j'aime bien poste bu may mën a sa bopp. et il a parfaitement raison boo gisee itam ni mu demee nii ab gendarme mu ñëw taxaw seede ñu sukkandiku ci mën a seetal Bougane. lépp la moo lay wax ni réew maa ngi ci wax dëgg yàlla nag. bu loolu bu nekkul rupture man xaw ma luy rupture. waaw. voilà mu ngi noonu justement kon ñu dem ci Walf Quotidien li ñu daal di xëy bokk na ci bonne gouvernance sàmm sa kàddu corrige le projet loolee la ñu daal di xamle ñoom Walf. sañ nañu ko. bonne gouvernance sàmm sa kàddu wa mais loolu du mbetteel pratiquement ce n'est pas une information parce que sàmm sa kàddu mënuñu valider projet bi. ay opposant lañ ñii ci pouvoir bi la ñu nekk mais opposant ak pouvoir. wax dëgg yàlla suñu dëppoo ci ay kàddu loolu moom ñëpp xam nañu ko tey waa sàmm sa kàddu bu ñu woon projet bi baax na dina ma bett. waaw loolu moom may bett. ba du ma gëm sax la ñu wax mais li ñu wax ni dama ko gëm. sàmm sa kàddu li ñu wax ni moom laa gëm opposition mënut a valider projet bu jógee ci pouvoir. ci période bi ñu toll sax. waaw foofu la politique toll. voilà justement mu ngi noonu kon ñu dem ci yoor ñoom nag li ñu daal di xëy bokk na ci pôle centre Kaolack Kaffrine Koungheul en tout cas Ousmane Sonko mu ngay daal di exposé li nga xam moom mooy plan de développement jëm ci wàllum agriculture ak élevage. mooy li ma doon wax sànq ci pôle yi nga xam ne waxtaan nañ ci lu yaatu ak Balla Moussa Fofana. nga xam ni mooy pôle yooyu doon juróom-ñetti pôle mu ni Sonko exposé na son plan de développement de l' agriculture et de l' élevage. ci Kaffrine ak Kaolack ak Koungheul très important pôle yooyu Khalifa li mu mën a contribuer ci développement nee naa dafa yóbbaale zone industrielle. yóbbaale en même temps dag yu Macky Sall yi mooy le président Diomaye waxoon ca deuxième discours am ba ni li mu bëgg mooy jumelé wala kii mel ni boole secteur primaire ak secondaire parce que agriculture élevage bi nekk à la base ak élevage. agriculture élevage ak pêche fokk ñu am ku leen di dooleel jox leen loxo pour génne leen kooku mooy. industrie dafay commencer ci petites et moyennes industries pour dooleel petites et moyennes entreprises. yow da nga nekk baykat am nga entreprise bu ndaw mais da nga soxla entreprise da nga soxla industrie bu ndaw da nga soxla aussi ku nekk link ci seen diggante c'est-à-dire que pôle yi bu ko yàlla sottalee ak jàmm. li mu nar a créer ci ay emploi moo nar a jéggi dayoo yàlla bu ko ca dogale. amiin voilà mu ngi noonu. kon Malick Gakou aussi ñu ngi koy masawu. vraiment ñu ngi koy masaw di ko masaw bu baax a baax ci boolewul dara ak wax. waaw soo demee Malick Gakou. man xamu woon sax nekk te yow mu ngi ci cortège Ousmane. mu ngi ci woon vraiment xamu woon ni mu ngi campagne pour Pastef. sérieusement donc dafay wane dal gi nekk ci moom sérieux bi nekk ci moom que li muy wax ne lu sincère la wala man bu fekkante woon ne du blessé yi da am ci moom xamu woon ni mu ngi campagne. ñu ngi koy masaw vraiment yàlla gaaw yëkkati ko mu continuer. amin voilà mu ngi noonu kon ñu dem ci le soleil ñoom nag li ñu daal di ñëw bokk na ci marché finance internationale
Sénégal daal nay mobiliser ci koppari toll ci 180 milliards ci ay francs CFA. dañ koy doy muy mën a sottal la ñu waajaloon ci xaalis bi ñu mën a sottalee la ñu namm te sumb ko ci atum 2024. loola ministre bi dafay wane ni am na lu ñu waajaloon doxe ko ci atum 2024 te fekk ñu ko fii ci wàllu xaalis wutiwaat na xaalis bu ñu ko mën a éponger en attendant ñuy ëgsiwaat ci comme ni muy amee chaque année li ñu koy woowee sax loi rectificative bi nga xam ni ci la ñuy présenter xaalis bi jógee ci extractif yi. chaque année day tax ñu def loi de finances rectificative muy li nga xam day bàyyeeko ci mbell mine yeeg or yi ak yooyu chaque année bon xawma nag ba xam yeggul nañ ci wala déet mais en tout cas ministre des finances def na ay jéego pour Sénégal mën a yeggalee li mu sumboon doxi ci atum 2024. ginnaaw bi ko fi gaa yi jëlee. te xamuñu fu ñu ko dugal. merci monsieur le ministre. voilà justement mais mu ngi noonu le Dakar waa ñoom nag dañu daal di jël contre-pédale sax mën nañ ko daal di wax ndax ñoom la ñu daal di xamle mooy la Ousmane Sonko waxoon ci pays en ruine la ñu ñëwaat ba pare soog a ñëw ci li nga xamante ni moom mooy bor bile. waaw Sénégal leb na 181 millions. position ba mënut a ñàkk ndax dañoo ñëw am lu ñu fi fekk ci ay njuuj njaaj yoo xamante ni bii jéggi na dayoo Bougane Gueye Dany nee na la campagne est lancée. waaw moom dina ko jaxal xaw ma nag nu mbooloom di demee waaye dina ko jaxal moom am na juróom-ñaari trafiquants yu ñu fekkee ak 454 millions. ak ay yëpp ay faux billets la. ak 50 kilos yamba yoo xam ne waa DIC arrêté nañu leen. ci yàlla waaw 50 kilos yamba moom ci ban maalu oto lañ koy yab. fan la jëm. gis nga moo tax leader politique yi jamono yi ñu nekkee ci politique. ci xëccoo yi ak yooyu yëpp Xalifa tekkatu dili ñu ngi teg seen ay dil. di def la ñuy def ñiy jaay drogue a ngi continuer ñiy jaay drogue. prostitution baa ngi gën a yaatu. ñiy jaay yamba ngi jaay yamba ñiy def na ko sudul noonu def na ko sudul noonu agresseur yaa ngi gën a jaabaat jom. yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel moo tax ma ni état lu bokk ci campagne moo tax j'adore vraiment position bu président Bassirou Diomaye Faye état continuer def li muy def parce que fekkoonte woon ni tey dañu nekk ci campagne ba fàtte réew mi du ñu teg loxo samba bu yi nga xam ne ci faux billet doon 450 millions ak 50 kilos yamba. njàmbaarte ak wan ni réew maa ngi dox moo tax ñu teg loxo samba bu yi. naka noonu la ko ñenn ci gouvernement bi aussi di defee gis nañu li nga xamante ne moom la Moustapha Sarré ak Birame Souleye Diop aussi daal di. voilà ñu ngi nekk ci seen liggéey. donc c'est très ak gis nga Balla Moussa Fofana aussi ñu ngoon ci rencontre ci Saly. gis nga partenariat bi am diggante Birame Souleye Diop ak. Moustapha Sarré. Moustapha Sarré waaw kay gis nga seen rencontre boobu nga xam dañu bëgg a boole formation professionnelle. tàggat ay étudiants yoo xam dañuy war a évoluer ci wàllu mine ci wàllu pétrole et cetera gaz bi nga xam ne Sénégal mu ngi koy waaj a exploité mu nekk benn partenariat bu am solo di wane ñii campagne ña ngay campagne. gouvernement bi mu ngi liggéey et c'est très important. voilà justement mu ngi noonu mu mel ni foofu la ñuy jeexalee rek li nga xam ne moom mooy revue des titres.